dëkk bu sell bii di Touba ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xadim moo ko sanc ci atum 1888 ca weer wa nag di weeru tamxarit ginnaaw bu mu sancee dëkk bu sell bii nag di Touba ci at moomu nag di atum 1888 dëkk bu sell bii nag di Touba ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag bindoon na ci nag ak xasida di ci ñaan nag bëgg-bëgg yim soxla nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ndox itam nag bokkoon na nag ci ñaan yim doon ñaan nag ci xasida googu nag tudd Matlabul Fawzayni mu cey ñaan nag lii di ndox ak ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo dëkk nag ci dëkk bu sell bii aw mar nag bañ leen a sonal soo delloo nag ci xasida bii nag di Matlabul Fawzayni Sëriñ Touba Seexul Xadim ci juróom-ñaar fukkeelu way ba ak ñaar muy 72e bayit ba ma ngi cey ñaan nag am ndox ngir nag dëkk bu sell bii nag di Touba man koo am soo delloo nag ca way wa Sëriñ Touba Seexul Xadim nag mi ngi ñaan buur bi tabaaraka wa taala sama dëkk bu sell bii nag ma musal nag ci ay kàccoor ak képp koo xam ne ni nag day def ñaaw téef nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ba muy daaneel way wa nag ma ngay ñaan nag suñ boroom mu defal ko nag dëkk bu sell bii nag di Touba mu am ndox moo xam ne nii nag day gëwweelu nag ci mbedd yi wala ndox moo xam ne nii daal day daw ci dëkk bi komuk dex ñu teewlu nag ñaan gi Seexul Xadim doon ñaan nag ci Matlabul Fawzayni ci juróom-ñaar fukkeelu way ba ak ñaar di 72e bayit ba fam doon ñaan nag suñ boroom musal ko nag ci kàccoor nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ak nag mu may ko ndox moo xam ne ni nag day daw komuk dex ci dëkk bu sell bi ñu teewlu ko wa maskani sallim min al fujjaari wa nun xalal ahli bi maa in jaari ginnaaw ñaan gu am solo googu nag Seexul Xadim doon ñaan nag ci xasida gi nag di Matlabul Fawzayni muy ñaan itam ndox itam nag bokk nag ci ponk yi nga xam ne nii nag nit munu koo ñàkk ngir jaamu suñu boroom tax na nag mag ñi àndoon nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul xamoon nañ ko lool Seexul Xadim itam xamoon na ko ginnaaw bu ñu sancee dëkk bi nag ba noppi ñaan googu Seexul Xadim ñaanoon nag ci Matlabul Fawzayni jàpp ndéegul loolu itam nag taxoon na nag mag ñi nag daa sol seenu dàll nag ak fuñ mën a amee jëm ndox nag yit ko nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñoom itam nag ñu nekk ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci dëkk bi itam saa bu ñu maree itam man caa jëfandiku tax na fu ñu déggoon ndox itam daa nañ fa dem nag di ko wuti ji ñu man cee ràññee nag dëkk bii nag di Ngaabu man cee ràññee itam nag dëkk bii nag di Mbàkke Bawal man cee ràññee itam nag dëkk bii nag di Kayel ñetti dëkk yi nag bokkoon nañ ci dëkk yi nga xam ne nii nag mag ñi nag daa nañ ci jaabante saa su ne di wuti ndox nag jébbal ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bu nawet jotee déeg yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi nekk itam ñu ciy tànkum ndox nag di ci naan boole kook itam nag siyaan yi amoon nag te wër nag dëkk bu sell bii nag di Touba juróomi pexe yi nag la mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doon jëfandikoo nag ngir mën a am ndox nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba mooy roote ji Ngaabu roote ji Kayel roote ji Mbàkke Bawal di root ci déeg yi ak siyaan yi Seexul Xadim nag wéy nag nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ab diir bu néew itam nag la fi def gas lu fi nag ab teen bu mu tudde nag Aynu Raxmati teen boobu nag bi ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di gasloo mag ñi wax nañ ne itam nag ndoxum sam-sam nag la sotti nag ci bërëb bi nga xam ne nii fi lañ war a gase teen bi daat fay ñaan waxoon mag ñi itam nag ñuy ayloo nag lii di gas bi ak mbooloo mi nekkoon ci seen ginnaaw mag ñi itam nag gas nañ ko nag ab diir nag bu xaw a yàgg nag teen bi doog a bënn suñ boroom nag mi ngi dogalee nag teen bi bënn nag ci ayuk Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ bokk itam nag ci mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ginnaaw nag bu teen bi bënnee ci ayuk Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mu tànq ca ndox ma it ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Seexul Xadim nag naan ca ndox ma ñaan ca ndox ma ñu sottiwaat ko nag ca teen ba bindoon na nag ak xasida di sant nag suñ boroom buur bi tabaaraka wa taala ci ndox moomu nag mu doon ñaan ci dëkk bi nag muy nag teen bu bënn di itam nag teen bu njëkk am nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim nag mi ngi tënke xasida gi alhamdulillahi wahdahu mu toll nag ci fukki baat ak ñett yooyu nag baat bu ne nag aw way nag la ko Seexul Xadim def di sant nag suñ boroom nag ci ndox mi mu ko tàmbalee may nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba ginnaaw bu mu santee suñ boroom julli ci ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ni mu ko baaxoo di def nag ci bépp xasida boo xam ne nii bind na ko moom Seexul Xadim di wax nag suñ boroom yow mi nga xam ne nii wattu nañu te lépp luñ yor nag yow yaa ko moom wattu nga ñu nag ci ay noon wattu nga ñu tim nag ci ay lor wattu nga ñu tim nag ci ay dóor muy wax lu amul yow nag suñ boroom musal nga ma nag ci bépp lor musal nga ma itim nag ci aw tiis may nga ma nag ak mucc ba lii di ak tiis wala aw lor itim nag du ma jege yow suñ boroom nag indil nga ma ay mbégte te doo ma indil nag bennum noon bu may lor yow suñ boroom nag yaa moom bindee fi te lépp luñ baax le nag jox nga ma ko lépp nag luñ bon le nag sori le nga ma ko yaa moom àdduna nag yaa moom alaaxira te nekkal nga ma te dencal nga ma yiw woo xam ne nii nag xaw ma nu mu toll yow suñ boroom nag indil nga ma mbégte yoo xam ne nii nag du nëbb ba mukk yow mi nga xam ne nii nag la gën a nëbbu nag ci say may nga ma ko yow suñ boroom nag jubal nga ma jubal goo xam ne nii nag du ma réeraan mukk ginnaaw bi te lépp luy réerale nag du man ci man dara yow suñ boroom nag dëkkloo nga ma Tuubaa moo tax itam fegal nga ma bépp ay wala bépp lor boo xam ne nii nag mën naa lor doomu aadama maa ngi lay ñaan nag lépp luy wéradi nag nga musal ma ci nga aar ko itam nag ci dëkk bii te Tuubaa gii nag nga def ko nag muy kërug jaamu suñu boroom ki lay ñaan nag sab jaam la di itam nag surgëb sab jaam man miy jaam nag buy liggéeyal sa jaam ba nag maa ngi lay ñaan nag nga may ma nag lépp loo xam
xam ne nii lu ma bëgg la lu yaatoo daal la seexul xadim nag di wax ci fukki bayit ak ñett yi mu tënke nag xasida gi di ci ñaan suñ boroom ci xéewal gim ko defal nag ci ndox mi njëkk a am nag ci Tuubaa ginnaaw nag bu ko mag ñi bënnalee ab teen ñu teewlu xasida gi alhamdulillahi aljazili ni'mati ala xuruji maa'i ayni rahmati lil mustafa rumtu salatan ma salaam bil ali wa sahbi min allahi salaam xafistana ya man lahu kulliyati min al aadi wal ada wal firyati mananta bil ismati min kulli darar wa bin najati min bala'in wa gharar du'aa'i istajabta bil masarra bila mu'aadatin wala madarra lakal wara waliya xutta xayrahum wa di siwa naxwiya suxta dayrahum lakatihi dunya wa tilka al uxra wa kunta lii waliya sunta suxra ajabtani bi basharin la taxfa alayka ya man juttali bil axfa hadaytani hidayatan lastu adil min ba'diha lam yanxuni dahra mudil watramtani ya xaafizi fi tuuba faltakfiha shurura wal xutuba futha an il wabaai wal afaati daara ibadatin bila iltifaati daaka abduka xadimu abdika murtajiyan nayla muna min indika habli xadimi abdika almushafai muraadahu bihi ayaalahu nfai wahab lahu fi kulli xarfin minha hamdan wa shukran yurdika abadan wa yadxil surura alayhi salaatu wasalaamu amin ya rabbal alamin ginnaaw xasida gu am solo googu nag seexul xadim bindoon nag suñ borom buur bi tabaaraka wa taala di ko ci sant nag ci xéewal yim ko defal nag ci ndox mi mu doon sàkku nag ci dëkk bu sell bii nag di Tuubaa bindaatoon na gëneen xasida nag di ci santaat bu baax a baax nag suñu borom di ko ci ñaanaat na xéewal ak ndox ci xasida googu nag seexul xadim nag mi ngi ko tënkee arafi alxuraan yii nag nekk itam nag ci sóoratul xamar tudd nag wa fajar naa ardaahu yunan ci aaye alxuraan yooyu nag la seexul xadim nag tënkee xasida gi aaya boobu nag suñu borom nag ma ngi ci doon wax nag wàllum ndox ci aaya boobu delloo nag ci biir xasida gi seexul xadim nag mi ngi ko tënkee nag ci fukki way ak juróom-ñaar ginnaaw bu mu ko ubbee nag ni mu ko baaxoo daa ubbee nag ci bépp xasida goo xam ne ni nag moom la bind moom ku baax ki Sëriñ Tuubaa seexul xadim noonu itam nag ni la ubbee nag xasida gi muy sant nag suñ boroom julli nag ci yónneentam ngeen gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam ak i sahabaam ma ngay woo nag suñ boroom ci tur wii nag di raxmaan ndax raxmaan kan mooy aji yërmande ji yow suñ boroom nag ballal nga ma nag ay nu raxma di bëtum ndox boole ci itim nag sa yërmande boole nga ci itim nag ak mucc ak ngeen gi xéewal dikk nañ ci yow nag yow mi aji tedd ji ak aji not ji yow mi nga xam ne nii nag yaa yilif géej ji yilif itim dex yi may nga ñu am ndox nag may nga ñu itim nag wërsëg yow mi nga xam ne nag yow yaay ngën gi kiy joxe ngën gi kiy jariñe ginnaaw bi ñu mayee ndox mi ba pare nag ñu gërëm ñu itim nag nañ la gërëm bu ñuy deñ mukk nag suñuy xéewal nag di yokku yow suñ boroom yow mi moom sareha nag indil nga ñu wërsëg woo xam ne nii wërsëg la nag wu ànd ak ngërëm yow suñ boroom nag yaay ki am kàttan te ki am kàttan nag moo gën a yey nag ngir dimbalee yow suñ boroom yow mi yërëme te kuy yërëme nag foo ko fekk nag moo gën a yey ci gépp sant nag gu ñuy sant nag ñu sant ko yow suñ boroom nag yaa moom ndox yi yaa moom mbindeef yi yow suñ boroom nag yaa ma wommatal ngërëm tekki nag ay bernde yaa moom ndox mi itam nag yaa moom mbindeef yi yaa moom itam nag la ñuy jëfandikoo ba mën a nekk nag ci kaw suufa yow suñ boroom nag may nga ñu ngën gi ndox moo xam ne itam dana màndal nag képp ku ko naan te itam nag dana ko may ngën gi texee yow suñ boroom nag may ñu ak texee fegal ñi itam lor na nga sellal itam nag sama dundu ndox mii nag képp koo xam ne nii naan na ci xolam nag na nga ko boole nag ci xolom ñiy texee ku naan ci ndox mi itam na nga raxas ab xolam ci bépp ayib na nga def itam ab xolam nag mu nekk caabi kumpa yi woo na suñ boroom itam juróomi yoon ci xasida gi ginnaaw bu mu wooye suñ boroom juróomi yoon ci xasida gi nag ma ngi koy wax ne nag ñu màndal fegal nga ñu ayu mbooleem bindee fi lépp loo xam ne nii nag aw yow ngi ci baye boo nga may ñu ko xasida gu yaatoo yaatu daal la seexul xadim bind di ci santaat suñu boroom ci ndox mi mu ko may nag ba mu gis ko ba nit ñi tàmbali koo jëfandiku xasida gi nag seexul xadim mi ngi ko tënke ci fukki way ak juróom-ñaar jëlee ko itam nag ci benn aaya alxuraan boo xam ne nii nag suñu boroom tabaaraka wa taala mi ngi ciy wax nag ndox ci aaya yooyu itam la seexul xadim sukkandiku bindu xasida di ca sant suñu boroom ñu teewlu nag ñaareelu xasida nag gu seexul xadim bind ginnaaw nag bu mu gisee am ndox ci dëkk bu sell bii nag di Tuubaa tem nekk loo xam ne itam nag doon na ko ñaan suñu boroom nag ngir mu defal ko ñu teewlu xasida gi wajaba hamdullahi wasalaatu ala allazi tafi bihi silaatu فجرت يا رحمن عين الرحمة مع سلامة وخير نعمة جئناك يا كريم يا قهار يا من له البهور والأنهار جئت لنا بالماء والأرزاق يا خير معط نافع رزاق رضيت عنا ورضينا عنك ولا نزال في ازدياد منك نفعتنا بما لنا الشريعة قاد برزق لردى الزريعة أنت القوي والقوي أولى بأن يكون ناصرا ومولى أنت الرحيم والرحيم أقمن بشكر شاكر أتاه الأمن لك المياه ولك البرايا يا قائدا لي بالردى قرايا أسقيتنا خير مياه يرتوي شاربها وخير فوز يحتوي ربك فينا شقاوة وضيرا قبل انتهاء ولتصفي الميرا ضم فؤاد شارب منها إلى أفئدة الذين فازوا بالإله عن القلوب اغسل بها كل عيوب وعندك اجعلها مفاتيح الغيوب يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا سقيتنا يا ربنا وقيتنا شر البرايا طرا قلت لنا في كل شيء برا نحن العيال والعيال أجدر بأن يخصص بخير يندر أدم سلاميك بلا نهاية لمن حوى الفضل بغير غاية وتقبلها من قائدها بخبر حسن
bila afatin wala kadrin fiihi wala baynahu wa bayna ahadin amin ya rabbal alamin. ginnaaw ñaari xasida yu am solo yooyu nag seexul xadim nag bindoon ci ndox moomu nag mu doon sàkku nag ci suñ borom ci dëkk bu sell bii nag di Touba suñ borom nag may ko xéewalug nag mu bënnub teen bi itam nag am ndox nag mu neex a neex mag ñi itam nag wéy nañu itam nag di sàkkum ndox nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ndax teen bi itam nag ñu tudde Aynu Rahmati li muy joxe ci ndox itam munta màndal mag ñi fi nekkoon ak seexul xadim loolu itam nag tax na nag mag ñi itam nag daanañ wéy nag di rooti ji Kayel daanañ wéy itam nag di rooti ji Ngaabu daanañ wéy itam nag di rooti ji Mbàkke Bawal daanañ wéy itam nag di taataanum ndox itam ci bu yàlla siy taw déeg yi nga xam ne itam moom la suñ boroom amal tam nekk nag ay déeg itam nag yu wër dëkk bu sell bii nag di Touba itam daanañ ci rooti ji lii di siyaane yi itam nag daanañ ci roote ji ba ni Touba nag amee nag luñ tudde nag ñaareelu teenam mooy Aynu Rida nag mi ngi ci quartier bii nag di Daarul Xuddoos ñaari teen yooyu nag la fi ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag bàyyi nag dem ci géej gi ci atum 1895 ci atum 1902 ba nag la ñibbisi nag ci réew mi ci atum 1903 nag lañ ko fi jëlee nag yóbbu ko gànnaar 1907 nag lañ ko yóbbu ca Yéen Jolof ci atum 1912 nag lañ ko yóbbu njaaréem ci atum 1913 ba nag ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul dajale woon na nag lenn nag ci ak njabootam wax leen nag ñu ñëw toogal ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ca mbooloo moom nag ñu mënoon ca ràññee Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Cheikh Massamba Mbacke Sëriñ Hamsatu Jaxate Sëriñ Mor Roqaya Buso ak ñeneen nag ca mbooloo ma ginnaaw bu ñu ñëwee nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba itam nag mi ngi wéy nag di am jafe-jafey ndox ndax kat booba kat ñaari teen dong nag ñoom ñoo fi am te ñaari teen yooyu nag taxul woon nag ñu mën a màndal nag dëkk bi loolu itam nag taxoon na Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke solaatoonu dàllam ñëwaatoon nag njaaréem ci ki ko yebaloon nag Touba nag di waajuram di Xaadim Rasuul di ko wax ne kat Touba nag ña nga fa waaye nag lii dim ndox itam nag manqué na fa lool loolu itam nag moom moo taxoon itam nag ñu bëgg nag nga ñaanal ñu nag ci dëkk bu sell boobu nag di Touba ba tax itam ñu man faa am ndox nag mu ñu mën a jaamoo suñu borom keroog Seexul Xadim mi ngi xamal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di ko wax ne ndox mi di mi ngi nii may janool waaye nag damay bañ rek ndox mi jiitu ma nag Touba ndax ndox mi su ma jiitoo Touba sàmm yi danañ ko yàq loolu nag moom moo tax nag ba nëga ni nag dëkk bu sell boobu nag di Touba amagul ndox waaye nag mën ngeen a def nag ay pexe ba nu ngeen ameem ndox loolu itam moom moo waral nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jóge waatee njaareem dellusiwaat nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba mu santoon nag mag ñi fi nekkoon nag ñu bënn nag ab teen ngir nag murit yi nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba mën a am nag ndox mu ñu jaamoo suñu boroom teen bi ñu bënnaatoon nag mooy teen bi ñu tuddee ngatte nag mi ngi ci marché Ocass ci atum 1914 nag lañ ko fi bënnoon teen boobu itam daanañ ko wooyee Jajj Mbacke waaye teen boobu nag bariwul woon am ndox ba tax na itam nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jëloon na nag lenn nag ci taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon nag wax leen nag ñuy rootal nag lenn nag ci mag ñi nga xam ne nii nag ñoom ñoo nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba nag wéy nag di am ay jafe-jafe ndox ba tax na itam nag bënnaan nañ fi nag yeneen teen ginnaaw Aynu Rahmati di teen bu njëkk Aynu Rida di ñaareelu teen bi ngatte ñu gën koo xam ci Jajj Mbacke nekk ci marché Ocass di ñetteelu teen bi ci atu 1914 ñeenteelu teen bi nag mooy ngudde mooy bi nekkoon ci fii Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke dëkkee ndax kat booba kër ka Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke nekku fi woon ab réservé la woon wala pàkk la woon boo xam ne ni kenn dëkku fi ab teen itam nag mi ngi fi woon buñ tuddee ngudde am na teen itam bu nekkoon ci biir kër gu mag gi di kër Serigne Touba Cheikhul Khadim gi ñu koy wax nag Jajj Faal teen bi nag ba nëga ni sax mi ngi ci kër gu mag gi moo tolloog nag fi ñuy amale cérémonie officielle lu màggaluk Touba gi juróom benneelu teen bi mooy teen bi nekkaat woon tim nag ci kër mag moom teen boobu tim nag wax nañ ne bi fi Alaaji Baara dëkkee la ko sakkoon juróom ñaareelu teen bi mooy teen bi nekk nag ci buntu barabu Sëriñ Abdou Xaadir Mbacke ibnu Sëriñ Touba Xaadim Rasuul ci biir jumaa ji juróom ñetteelu teen bi mooy teen bi nekk nag ci buntu armeer yi juróom ñeenteelu teen bi mooy teen bi nekk nag ci ginnaaw kër Sëriñ Afiye Ñang bi nekk itam ci kër xaya yi wala kër ñi sant xaya fukkeelu teen bi mooy teen bi ñu tudde woon Sëriñ Moor Mbay Siise nekk itam ci wetu puuru Moor Lay bi ci yoonu Gede wi fukkeelu teen bi ak benn mooy teen bi ñu tudde woon Përi Saak moo nekk itam ci Daarul Xuddoos mooy fi ñaari tëli yi dajaloo ci wetu station Daarul Xuddoos bi fukkeelu teen bi ak ñaar mooy bi nekkoon nag kër Wele ci wetu kër Moor Booy Jéey dend ak itam kër Siidi Kare fukkeelu teen bi ak ñett mooy teen bi ñu tudde Safari moo nekkoon nag ci kër Sëriñ Sang Jaañ fukkeelu teen bi ak juróom mooy bi nekkoon nag ci gaar bu mag te Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke itam bënnoon ko ñu koy wax Pitti Semaine teen bi itam nag am na histoire bu yaatu ndax wax nañ ne Sëriñ
Mouhamadou Fadiama Ñang keroog bi mu rootee Mbàkke Bawal doon ko indil ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu tolloog teen bi la yëg ne jot na ngërëmam ndox ma mu yan woon nag foofu la tuuroo bi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke toogee xalifa général des mourides la bënn nag ci bërëb booba ab teen bii sax ba naga ni njabootuk Sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang ñoo yore responsabilité bi kon fukki teen ak ñeent yi ñoo nekkoon nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci ñaan gi mu ñaanoon ci Matlabul Fawzayni ngir nag ndox nag am fi waaye nag fukki teen ak ñeent yi taxul woon itam nag li Touba soxla woon ci wàllum ndox mu man koo am ndax teen yi kat yu ci bare bari nag wërsëgum ndox nag amuñu ko woon ndax teen yi itam daanañ toog diggante boo xam ne ni duñu amum ndox wala nit ñi itam nag daanañ dem ci teen yi nag di xaar nag ndox mi génn taxoon na nag mag ñi itam wéy nag di def ay pexe ngir dëkk bu sell bii nag am ndox ñu wéy nag di rooti nag ci dëkk yi wër Touba ba tey moo xam Mbàkke Bawal Ngaabu ba ci Kayal ak dëkkum Maam Moor Jaara bii nag de Misra boole koo itam nag bu nawet jotee ñu topp déegi nag di ci rooti ngir nag mën a denc nag ndox mi nag ngir man cee suturawu loolu itam sax nañ ci ba ci atum 1927 ba ni Sëriñ Touba Xaadim Rasuul nag ñibbisee nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba jafe-jafe ndox yooyu itam moom moo wéy nag di am nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ba ci atum 1932 bi Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag di fondement jumaay Touba ji ndox itam nag ci teen yi rek lañ ko daa jëlee boole koog nag di ko rooti nag ci déegi ak itam nag dëkk yi nga xam ne nii wër nañ Touba nag te tàmbalee amum ndox kii di Sëriñ Ahmadu Ndumbe Mbàkke bokk itam ci jàmbaar yi toppoon ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul moom itam jàppale woon na Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke dëkk bu sell bii nag mën a am ndox ba tax na itam nag indi woon na fi ay citernay weñ ngir itam nag bu nawet jotee nag ñu mën caa rooti nag denc ca nag am ndox ñu mën cee liggéey jumaa yi ku baax ki Sëriñ Touba Xaadim Rasuul citernay ndox yooyu itam nit ñi daanañ ci naan jafe-jafey ndox yooyu itam moom moo wéy ba ci atum 1948 Touba nag am forage am bu njëkk ginnaaw bu forage bi ñëwee nag lenn itam nag ci jafe-jafem ndox mi nag tàmbali naa wàññeeku ci atum 1970 wala ci atum 1972 Touba nag am na ñaareelu forage am ci ndigalul nag ñetteelu xalifa Xaadim Rasuul bi fi nekkoon di Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke forage boobu nag ginnaaw buñ ko tabaxee ba noppi nag Touba nag mi ngi tàmbalee am nag am ndox ci xalaatu nguur gi fi nekkoon ak kii di Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke fexe woon na itam nag ba forage boobu nag ànd ak liñ tudda ay bassin ci pénc yu mag yi mbooleem pénc yi nekkoon ci dëkk bu sell bii nag di Touba ak buntu kër sëriñ su mag si buntu kër bu ne nag defoon nañ fa nag ab bassin nag pénc bu ne itam nag defoon nañ fa ab bassin ndax itam nag ñaari forage yi nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba nit ñi nag tàyyee dem foofa nag di fa rooti ji pénc yi leen gën a jege nag ndox ma nag di fa ñëw xalaat boobu itam nag la ñu defoon nag ci atum 1972 murid yi nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba mën a am nag ndox mu ñu naan nag te duñu dox nag ba sonn loolu moo waral sax ba nga ni ci dëkk bu sell bii nag di Touba am na ci quartier yoo xam ne ni ñi ngi wuyoo ci turu bassin yi ñu man cee ràññee bassin Cheikh Mourtada Mbàkke ci yoonu Daaru Muxti wi ba nga ni itam nag ci bassin yooyu am na ci buntu kër mag ñoo xam ne nii ba nga ni seeni bassin tojoguñ ko Touba nag tàmbalee amum ndox nag mu doy ñu sukkandiku nag ci ñaan gi Seexul Xaadim ñaanoon nag ci Matlabul Fawzayni sukkandiku itam nag ci wax ji Seexul Xaadim nag waxoon nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di ko wax ne nag dëkk bu sell boobu nag di Touba ndox moom dana fa am waaye nag damay bañ rek ndox ma jiitu ma fa ndox ma su ma fa jiitoo lii di sàmm yi nag danañ ko yàq ginnaaw bu Seexul Xaadim ñëwee Touba nag ci atum 1927 Touba nag am na forage bu njëkk ci atum 1948 ba jamono jii nag ñuy waxe yéen nag Touba mi ngi ci ñaar fukki forage ak juróom forage yi itam nag nii la tëddee ginnaaw forage bi ñu tabaxoon ci Daaru Mannaan ci atum 1948 muy forage bu njëkk ñaareelu forage nag bu am Touba mooy forage bi ñu tuddee forage u Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke nekk itam nag ci yoonu Belal wi danañ leen limal ñaar fukki forage yi ak juróom ak forage bu ne nag fan la nekkee nag ci dëkk bi ak man at nag lañ ko fi def ñaar fukki forage yi ak juróom nag nii la tëddee forage bu njëkk bi mooy F1 ñu gën koo xam ci forage yu Baye Laat Biche ci atum 2011 nag lañ ko liggéey ñaareelu forage bi mooy F1 ba tey Baye Laat ci atum 1970 nag lañ ko liggéey ñaari forage yooyu nag ñu tudd Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke te nekk itam nag ci benn bërëb mooy forage F1 1970 ak beneen forage itam buñ tudde F1 2011 benn bërëb boobu nag ñaari forage itam nag ñoo fa nekk ñaari forage yépp itam nag F1 lañ leen di wooyee Sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbàkke itam nag lañ leen tuddee ñetteelu forage mooy F2 ñu gën koo xam ci Guédé Biche ci atum 2010 lañ ko liggéey ñeenteelu forage bi mooy F3 ñu gën koo xam ci forage yu Ndaamaatu ci atum 1979 lañ ko liggéey juróomeelu forage bi mooy biñ tudde F4 ñu gën koo xam ci Touba Kër Ñang ci atum 1979 lañ ko liggéey juróom benneelu forage bi mooy F5 ñu gën koo xam ci forage yu Xayra ci atum 1979 lañ ko liggéey juróom ñaareelu forage bi mooy biñ tudde F6 ñu gën koo xam ci Saam ci atum
2010 nag lañ ko liggéey. Saam nag njëkkoon naa am ab forage waaye forage boobu nag dafa mujjoon yàqu ñu gasaat fa beneen forage mooy bii ñu liggéey ci 2010. juróom-ñetteelu forage bi mooy F7 di Ngonaan ñu ngi ko liggéey nag ci atum 1996. juróom-ñeenteelu forage bi mooy F8 nekk nag ci yoonu Daaru Muxti bi ñu ngi ko liggéey ci atum 2002. fukkeelu forage bi mooy F9 nekk nag ci dëkk bi nag di Daaru Xaddim ci yoonu Touba Belal wi ci atum 1987 lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak benn mooy F10 di forage Touba Guy Mbind ci atum 2002 nag lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak ñaar mooy F11 moo nekk nag ci université Baylaat bi ci atum 2002 lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak ñett mooy F12 moo nekk nag Ndaam Daaru Mannaan ci atum 1998 lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak ñeent mooy F13 muy forage yu Njuga Kebe ci atum 1998 nag lañ ko liggéey. forage yu Njuga Kebe bii nag ci forage yi njëkk nag Touba nag la bokk waaye forage bu njëkk ba nag dafa dëyoon ñu bënnaat fa baneen forage bi ñu fi bënnaatoon nag mooy F13 Kebe ci atum 1998 lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak juróom mooy F14 mooy forage bi nekk nag ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni ci atum 2002 lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak juróom benn mooy F15 mooy bi nekk Al Azhar ci atum 2005 nag lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak juróom ñaar mooy F16 mooy nekk nag Ngaabu ci atum 2006 nag lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak juróom ñett mooy F17 moo nekk nag ci dëkk bii nag di Tundóodi ci atum 2007 nag lañ ko liggéey. fukkeelu forage bi ak juróom ñeent mooy F18 moo nekk nag ci yoonu njurul wi ci atum 2008 nag lañ ko liggéey. ñaar fukkeelu lu forage bi mooy F19 moo nekk nag ci quartier bii nag di Arafa ci atum 2008 nag lañ ko liggéey. ñaar fukkeelu forage bi nag ak benn mooy forage yu Aynu Rahmati ci atum 1978 nag lañ ko liggéey. ñaar fukkeelu forage bi ak ñaar mooy F Ndindi mooy forage bi nekk Ndindi ci dëkkub Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke ibnu Xaadim Rasoul. ñaar fukkeelu forage bi nag ak ñett mooy F20 ñu gën koo xam ci forage yu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ci atum 2014 nag lañ ko liggéey. mooy forage bi nekk nag ci Jannatul Maxwa ci diggante jumaay Cheikh Béthio ji ak marché Jannatul Maxwa bi dend ak kër Sëriñ Moussa Ñang. ñaar fukkeelu forage bi ak ñeent mooy F21 nekk nag ci Touba Ndigal ci atum 2014 nag lañ ko liggéey. ñaar fukkeelu forage bi nag ak juróom mooy F22 di Bokkutul Mubaraka ci atum 2015 nag lañ ko liggéey. ñaar fukki forage ak juróom yii nag ñoo am nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba waaye nag am na ñaari forage yoo xam ne nii nag wuute nañ nag lool nag ni ñuy doxe nag ak forage yi muy forage bi nekk nag ci université Cheikh Abdou Lahad bi forage boobu nag ci 2002 nag lañ ko liggéey mooy forage nag bii génne ndox mu neex mi ak forage nag bi nekk nag ci biir hôpital Matlaboul Fawzeyni forage boobu itim nag waa hôpital bi dong nag wala biir hôpital bi kese nag lay jox am ndox nag ci ñaar fukki forage ak juróom yooyu nag nguur gi fi newoon nag di état bu Sénégal wala nguur gi fi nekk itam nag di état bu Sénégal am na benn comité nag bu mu taxawaloon ci dëkk bu sell bi nag di Touba mu bootu nag ci ministère nag de l'hydraulique ngir nag muy saytu nag mbooleem forage yi forage bu ci paan mu defar la kuréel googu nag ñu ngi ko tudde UMT muy unité maintenance de Touba unité maintenance de Touba boobu muy UMT boobu moom moo saytu forage yi Touba yi ci li ko dale nag ci atum 1948 ba ci atum 2006 ba nga ni sax ñoom itam nag ñu ngi ci dëkk bu sell bii nag di Touba muy UMT bi waaye nag UMT bi nag ginnaaw ci atum 2006 bi Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke taxawalee nag genn kuréel gum tudde nag Aynu Rahmati dañ gën koo xam ci Maawu Rahmati nag woolu ku ñuy wax Sëriñ Cheikh Alioune Mbacke di doomi doomam dénk ko nag kër guy saytu nag ndoxam Touba kuréel gi nag di UMT dafa topp nag ci ginnaaw nag Maawu Rahmati ba nga ni nag UMT lépp loo xam ne ni Maawu Rahmati nag dañ koy liggéey ñoom itam nag ña nga ca bopp ba ndax ay fonctionnaire lañ nag yu nekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba UMT bi itam ba nga ni itam nag génneegun seen loxo ci ndoxum Touba mi ndax bépp paan boo xam ne nii soxal na état UMT bii nag moom moo koy gérer muy lu mel ne pompe bu paan forage bu ñu war a dolli ak yeneen paan yi nga xam ne nii nag Maawu Rahmati paan bi ëpp na ko doole UMT bii nag moom moo koy gérer waaye nag lu dul loolu nag Maawu Rahmati moom moo res forage yi kuréel googu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke taxawaloon nag ngir ñuy saytu nag lii di ndoxum Touba ñu ngi ko taxawal nag ci bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci mois de mai ci atum 2006 ci teewaayu nag Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak nag kii mu dénk nag wàllu ndox mi di Sëriñ Cheikh Alioune Mbacke moom Sëriñ Alioune Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke keroog bi ko Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke nag di jébbal ndoxum Touba lu tolloo fukki million nag la ko joxaale ak kër goo xam ne nii nag moom mooy ab siège am kër gi nag moo nekkoon nag ci yoonu Jannatul Maxwa wi fi gendarmerie bi newoon ci Jannatul Maxwa nekkoon ginnaaw bi nag la Sëriñ Cheikh Alioune Mbacke nag seeti nag ay magitim yu mu doyloo jort ne ñoom itam bu àndeek ñoom itam nag ci liggéey bii li Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke soxla nag ci wàllum ndoxum Touba itam nag dana ko am muy ku mel na Sëriñ Modou Lo Ngaabu Sëriñ
Basiiru Mbàkke Abdul Xuddoos Mbàkke bu Daaru Muxti sëriñ Moustapha Mbàkke Moussa ak kii di sëriñ Moustapha Mbàkke Lakram sëriñ Cheikh Aliou Mbàkke nag dem yi dem nag ci banque yi nag ngir ubbi ay compte muy banque bi ñu tudde CBAO Ecobank ak SGB kon ñetti banque yi itam nag la njëkk a ubbi nag ay compte nag yu soxal nag ndoxum Touba loolu itam nag tax na nag kuréel gii ñu tudde Aynu Rahmati ca jataay boobu itam nag la ko sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke nag tudde Aynu Rahmati muy kuréel googu nag sëriñ Cheikh Aliou jiitee ñoom itam nag liggéey nañ liggéey bu am solo nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci wàllum ndox ndax ci at ma ca topp ci mois de mai ba muy ci 2007 ba jënd nañ nag lu tollu juróomi oto ngir mu mën leen a jàppale nag ci ndoxum Touba bi muy juróomi camion citerne ak benn oto buñ tuddee pick-up ba tey itam nag ci liggéeyu Maawu Rahmati jamono ji nag ñu ngi ci juróom-ñeenti oto liñ tudde ay branchement d'eau itam nag yokk nañ ko ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci lu tolloog 83 kilomètres ci dëkk bu sell bii nag di Touba lu tolloog ñaari bureau itam nag am nañ ko benn bi nag moo nekk nag ci université Cheikh Abdoul Ahad bi benn bi nag moo nekk itam nag ci Daaru Tanzil ci wàllu personnel buy liggéey nag ci Maawu Rahmati ñi ngi toll nag ci 87 muy juróom-ñett fukki doomu aadama ak juróom-ñaar yoo xam ne nii nag weer wu jot nag lii di Maawu Rahmati nag dana leen fay weer ba tey ci liggéeyu Maawu Rahmati bi ñuy ñëw nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba ñu leen di jox nag wàllum ndoxum Touba fukki forage ak juróom dong nag lañ fekk nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba waaye diggante 2006 ak léegi dolliwaat nañ fi nag lu tolloog fukki forage ci ndimbalul état bu Sénégal nag ak nag ci njàppandalu nag Maawu Rahmati ba tax na ci fukki forage yooyu ñu ci dolli am na benn forage bu nekk nag ci université Baylaat bi ci atum 2002 nag lañ ko fi tabax biñ demee nag ba ci atum 2012 ca ñaar fukki fan ya ci mois de décembre nguur gi fi newoon nag di nguuruk Sénégal président bi fi nekkoon di maître Abdoulaye Wade jëndaloon na nag Maawu Rahmati li ñu tudde nag ay machine yooyu nag def na forage bi nag ndox mu neex ci ñaar fukki fan ci mois de décembre ci atum 2012 ndox mu neex moomu nag ñi ngi ko tàmbalee utiliser woo nag ci forage bi ci mois de mai 2013 ci liggéeyu Maawu Rahmati nag la bokk forage boobu itam nag koom ba cay jógee ci Maawu Rahmati nag lay demaat dellu itam nag ci muridi ngir kat jafe-jafe ndox itam nag mën a tàggalikook ñoom forage boobu nag ñu tudde ndox mu neex tam nekk nag ci université Baylaat bi ndox mi muy génne nag dañ koy jaay ay mbàndi ndox nag la ñuy teg nag ci buntu kër yi ku soxla ndox mu neex dem jënd ca mbànd yi nga xam ne nii jot nañ koo am nag ci Touba muy jaay ndox mu neex nag mi ngi toll nag ci 2850 mbànd muy ñaari junniy mbànd ak juróom-ñetti téeméer ak juróom fukk ñoo ñëpp itam nag dañuy dund nag ci Maawu Rahmati boole koog nag am nañ personnel boo xam ne nii nag ay journalier lañ ndax bépp liggéey bu ñuy liggéey dañuy jël ay personnel ginnaaw nag bu mu nekkee nag kuréel nag guy saytu ndoxum Touba li di développement bu Touba itam nag Maawu Rahmati nag mi ngi ciy yëngu bari na ay emploi yu mu créé moo xam ci jaay ndox moo xam ci journalier ci gas ay tiwo moo xam nag ci carte barkeelu yi Serigne Cheikh Aliou moo ko jiite nag ci le 27 mai ci atum 2006 ba ci mois de janvier 2008 ci mois de janvier 2008 Serigne Cheikh Aliou jóge woon na nag ci bopp kuréel googu nag di Maawu Rahmati ci ay jafe-jafe nag yu mu amoon ak ñenn nag ñoo xam ne nii nag dañuy dëkk nag ci di ko ŋàññ ci ni mu yore nag ndox mi ginnaaw Serigne Cheikh Aliou Mbacke nag bu mu jógee nag ci bopp kuréel boobu nag di Aynu Rahmati ci atum 2008 ba 2011 kii di Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Moussa Mbacke ibnu Serigne Bassirou Mbacke nag moo ko wuutu woon nag ci bopp kër googu moo fa nekk nag ci 2008 ba 2011 Serigne Cheikh Aliou Mbacke nag doog a dellusiwaat nag ci bopp kuréel gi ci ndigalul xalifa général bi fi nekk nag di Serigne Cheikh Sidine Mokhtar Mbacke ci février 2011 nag bu ko Serigne Cheikh Sidine Mokhtar Mbacke nag di jébbal nag Maawu Rahmati wax ju yéeme itam nag la ko wax ndax mi ngi koy wax ne ndox moomu ñu tudde Maawu Rahmati nag wala kuréel googu nag di saytu nag ndoxam Touba laa bëgg nag nga yoraat ko nekkaat fa te wée fa nag ndigal la fa Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke joxoon te nga jàppe ko nag ne Serigne Touba Cheikhul Khadim ngay liggéeyal ñu teewlu kàddu yu ko Serigne Touba Cheikh Sidine Mokhtar Mbacke waxoon ginnaaw bu Serigne Cheikh Aliou Mbacke jógee nag ci Maawu Rahmati ci mois de janvier 2008 ba ci février 2011 ci février 2011 nag bi ko Serigne bi joxaat nag Maawu Rahmati kàddu yi nag la ko dénk nag ngir joxaat ko Maawu Rahmati ñu teewlu ko. moom mi dama ko woon mu Cheikh Aliou ba tax na sëñ Cheikh Saliou ko defoon tànnoon la doy loola teg la fi kon dama bëgg noonu la sëñ Saliou tegoon foofee mu doo tegoon nga doxin fa doxin wu sell wu rafet ba agsi fii tey tegaat la foofee nga yeesal ko yéen doxin wu ngeen daa doxee moom daa ko woon wax ko ne ko danga ko wax ñu ngi ko bokkal ñëpp moom mi laa fa teg na bureau ba tëddewoon bu njëkk rek nañ ko tëree noonu rek moom mi mooy njiit li nañ ko tëree bu njëkk rek bureau ba nañ ko doxale noonu rek loolu moo doon woote bi moo doon digal li itam
bëgg nañu fekk bu baax maa ngi jot kilifa yi ak taalibe yi ñu def ci seen loxo nañ ko laa defee jëf ci di ci dox di ci wax di ciy jëf nañ ko def jox nañ ko ndigal ñëpp kilifa yeeg taalibe yeeg ñu nekk seen gannaaw ñëpp jox nañu ndigal ñu def ci seen loxo. ginnaaw kàdduy sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar yooyu ñu jébbalaatoon sëriñ Cheikh Alioune ci la sëriñ Cheikh Alioune nag géré waat nag kuréel gi ñu tudde nag Maawu Rahmati waaye nag booba nag kuréel gi nag tudd woon Maawu Rahmati Aynu Rahmati nag la tuddoon ci février 2011 nag ci la ko sëriñ Cheikh Alioune Mbacke changé fop tur wi nag jële ko ci Aynu Rahmati indi ko nag ci Maawu Rahmati février 2011 ba nëga ni nag kuréel gi nag Maawu Rahmati nag la tudd ngir xamale leen nag jëmm jooju nag di sëriñ Cheikh Alioune Mbacke moom mooy kan doomu sëriñ Alioune Mbacke la ak ku ñuy wax soxna Faati Lo mi ngi feeñe jamono nag ci dëkku waajuróom bi nag di Daaru Nahim waajuróom sëriñ Alioune Mbacke nag mi ngi ko tudde magam sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma itam nag la ko jébbaloon moom sëriñ Cheikh Alioune Mbacke nag bi matee dal alxuraanul karim waajuróom sëriñ Alioune Mbacke ci dëkk bii nag di kër Moodu Binta nag ci Louga loolu la ko yóbbu woon fa la jànge nag alxuraanul karim waaye sëriñ Cheikh Alioune nag mokkuluwu foo nag alxuraanul karim ginnaaw kër Moodu Binta nag ci suuf si nag di Louga loo dem na itam nag ci dëkk bii nag di Mbaam Jigaan googu itam nag fa la eggalee njàngum alxuraanul karimam fa la bindee itam nag ak kaamilam ginnaaw bu mu bindee kaamil ci dëkk boobu nag di Mbaam Jigaan moom sëriñ Cheikh Alioune Mbacke jëlewaat nañ ko Mbaam Jigaan nag indi ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Touba jox ko nag jëmm ji nag di sëriñ Cheikh Sey Imam ngir itam nag mu jàngal ko nag lii di xam-xam wala nag mu saytuwaat am njàngum alxuraanam ginnaaw Touba ci loxoy sëriñ Cheikh Sey Imam yóbbu nañ ko nag ci dëkk bu sell bii nag di Taïf ca kañ ko tuddee nag jébbaloon ko nag di sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu jébbal ko ku ñuy wax Baye Sëriñ Jiite ci Taïfa Baye Sëriñ Jiite moom nag moo ko doon jàngal nag lii di xam-xam ginnaaw bu mu nekkee Taïf ci loxoy Baye Sëriñ Jiite moom sëriñ Cheikh Alioune kii di sëriñ Mbacke Soxna Lo di doomu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daana ko tëralal nag ci dëkk boobu nag di Taïf boole koog nag muy jànge nag ci loxoy Baye Sëriñ Jiite Taïf itam nag fa la duggee nag école français mu boole koog nag di jàng ginnaaw bu mu jógee Taïf nag lañ ko yóbbu njaareem ci jëmm ji nag di sëriñ Abdourahim Dem bu njaareem sëriñ Abdourahim Dem itam nag jàngal na ko nag téere bii nag di majalis boole koog nag mu fay jàng nag lii di ay nasaraan ginnaaw loxoy sëriñ Abdourahim Dem bu njaareem tam jàng fa nag majalis ci ndigalul nag waajuram sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di turandoom mu boole koog nag école français bi itam nag di jàng ba ci diplôme bi mu njëkk am sax foofu la ko amee muy certificat ginnaaw njaareem ci loxoy sëriñ Abdourahim Dem lañ ko yóbbu nag ci dëkk bii nag di Ndar Géej di Saint-Louis ci lycée bi ñu tudde nag Charles de Gaulle fa la amee nag ñaareelu diplôme am bi ñu tudde brevet ginnaaw Ndar ci lycée bi ñu tudde Charles de Gaulle la fa jógee nag ñu yóbbu ko Ndakaaru fa la amee nag diplôme bi ñu tudde bac ci lycée bi ñu tudde Blaise Diagne ci 4e année am nag ci la amee bac moom sëriñ Cheikh Alioune Mbacke ndax dañ koo soteel benn classe ginnaaw bu mu amee bac nag ci 4e année am ci lycée boobu nag di Blaise Diagne ci la dem nag ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci département bi ñu tudde département arabe ci université Cheikh Anta Diop ci première année am nag la fa jógee ñu yóbbu ko nag ci dëkk bii nag di Tunisie mu dem nag ci institut bu ñu tuddee Bourguiba des langues ginnaaw bu mu demee Tunisie ci institut Bourguiba des langues def na fa itam nag ab diir nag jàng fa ginnaaw bi nag la fa jógee itam nag am bourse nag dem nag ci réew mi nag di France ci Paris ci Sorbonne ginnaaw bu mu jàngee Paris ci Sorbonne la fa jógee nag dem nag ci dëkk bii nag di Angleterre wéyal nag am njàngam ci école bi ñu tuddee nag Bradford ginnaaw école boobu ñu tuddee Bradford ci Angleterre nag la tàmbalee dugg nag ci li ñu tuddee nag ab yaxantu di jàng nag boole koog nag di commerce ci pièces détachées nag la sëriñ Cheikh Alioune Mbacke nag tàmbalee di jaay ay pièces détachées ginnaaw bu ko waajuram yégee di rakki waajuram di sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi la ko xamal ne daal na ñibbisi nag ci daar bi ngir mën a delsiwaat nag ci réew mi nag di Sénégal ginnaaw bu sëriñ Cheikh Alioune Mbacke wéelee ndigalul waajur woow di sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi ba delsiwaat nag ci réew mi nag di Sénégal sëriñ Alioune Mbacke nag miy waajuram moo ko yóbbu nag ci sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ngir boole koog sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke di ko xamal ne nag Cheikh Mbacke mii nag sama doom la te jàngi na ba ñëw xam-xam itam am na ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke nag moo ko booleeg nag ministre nag de l'Hydraulique di Samba Yàlla Jóob nag ca jamono jooja Samba Yàlla Jóob itam nag amoon na confiance nag ci doomu sëriñ Alioune Mbacke bii ko sëriñ Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke booleen mu jël ko nag jox ko nag ay responsabilité nag yu fort nag ci nguur gi wala nag ci ministère am boobu nag mu géré muy ministère nag de l'Hydraulique mu nekk itam nag ab fonctionnaire nag ci nguurug Sénégal yore fa nag programme itam nag hygiène ci wàllu hydraulique nag ci ministère nag de l'Hydraulique ci jamono yi nag président de la république bi fi nekkoon nag di Abdou Diouf ba tey nag ci liggéeyub sëriñ Cheikh Alioune Mbacke wala ci jaar-jaaru sëriñ Cheikh Alioune Mbacke waajuram sëriñ Mbacke Madina nekkoon itam nag magu waajuram di sëriñ Alioune Mbacke téere bii ñu tudde woon diiwaan bi ginnaaw buñ bëggee nag mu tasaaroo nag ci àdduna bi sëriñ Cheikh Alioune Mbacke itam nag lañ joxoon nag ndigal itam nag ngir mu tasaare ko nag ci réew mi nag di Mauritanie ak itam nag ci réew mi nag di Égypte ba tax na itam nag bindaat na ko itam nag tasaare ko itam nag ci kàllaama yooyu sëriñ Cheikh Alioune Mbacke dana wax nag lu tolloog nag ñeenti langue muy wolof bi mu nàmp français anglais ak lii nag di arabe xam-xam moom macha allah sëriñ Cheikh Alioune Mbacke moom am na ko ba tey itam
itam nag ci responsabilité sëriñ Cheikh Alioune Mbacke waajuram sëriñ Alioune Mbacke mi ngi toog nag ñeenteelu xalifa Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ci bëccëgug le 4 avril 1986 génn àdduna nag ci bëccëgug le 8 avril 1998 waaye bi waajuram sëriñ Alioune Mbacke toogee xalifa Daara Xuddoos sëriñ Cheikh Alioune itam nag liggéey na liggéey bu am solo nag ci ron waajuram woom wow lii di màggalug Daarul Xuddoos bi fi xalifa yi jiitu sëriñ Alioune Mbacke nekkee ku masaa di màggal Daarul Xuddoos yow yaa koy màggal ci sa coobarey bopp bi sëriñ Alioune Mbacke nag toogee nag lii di xalifa Daaru Xuddoos ci xarañ teg sëriñ Cheikh Alioune Mbacke ci la waxtaanee mbooleem nag ñi mu séqal Daaru Xuddoos di leen wax ne nag nañ taxawal génn kuréel goo xam ne nii su màggal gi jotatee kenn ku ne daa yëg ne màggal gi ca nga kon loolu itam nag ci liggéey yëpp sëriñ Cheikh Alioune Mbacke nag la bokk nag ci bi waajuram toogee xalifa Daaru Xuddoos ba tax na itam nag màggalug Daarul Xuddoos léegi saa bu jotee nag daayira yi taalibe yi sëtti sëriñ Ahmadou Moustapha Mbacke yi ak doom yeeg soppe yi nag kenn ku ne am ci sañ-sañ ba tey itam nag ci yëngutub sëriñ Cheikh Alioune Mbacke wàllu diine itam nag def na ci lu am solo ndax moom itam nag ku bëgg nag ak jaxasoo la nag ci tariixa yi ba tax na it nag yeneen tariixa yi nag saa buñ xewlee nag da nga gis sëriñ Cheikh Alioune Mbacke dem ca nag wala mu yónnee fa ay ndaw ku bëgg nag ak jaxasoo la na itam nag ci tariixa yi ba tey nag ci liggéeyub sëriñ Cheikh Alioune Mbacke dëkk bii nag mu doon ne ci waajuram sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi tabax na fa itam nag jumaa wala ma ngi fay tabax jumaa dëkkub waajuram bii nag di Daaru Nahim tam doon ne ko nag ci waajuram sëriñ Alioune Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tabax na fa jàkka ginnaaw wàllu diine jooju nag sëriñ Cheikh Alioune Mbacke nag taxaw te di ci liggéey nag lu am solo mouvement bii nag mu taxawal mu tudd Oxy gii nag ab mouvement la boo xam ne itam nag mi ngi yëngutu nag ci wàllu diine ci biir Oxy googu nag groupe de presse bi mu taxawal itam nag ci la bootu muy rajo bii nag di Ceeñeer FM ak rajo bii nag di Jant bi FM Oxy googu nag ñi ngi ko tënke nag ci OKSI O bi nag mooy organisation K bi mooy Xaadimal Moustapha S bi nag mooy solidarité I bi mooy islamique ci tënk nag mooy Oxy ci boole nag mooy organisation Xaadimal Moustapha pour la solidarité islamique kon nag mi ngi yëngutu nag ci wàllu diine nag lu bare nag ngir boole nag tariixa yi ba tey nag ci réalisation sëriñ Cheikh Alioune Mbacke ay këritim nag am na ko ci biir réew mi ñaari waajuram yi ak waajuram wi nga xam ne nii kat ñoom ñoo bokk soxna Xari Diop ak kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke muy sëriñ Abdou Salam Mbacke sëriñ Alioune Mbacke ak sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi ñoom ñett ñiitim nag kenn ku ne nag wutal na la nag bis nag bu mu lay fàttaliku ñaari dëkki waajuram yi itim nag ci ak kilifteef itim nag la ñuy dox muy Daaru Nahim gi mu doonne nag ci waajuram sëriñ Alioune Mbacke ak dëkk bi nag di Tundóodi nag gi mu doonne nag ci rakk waajuram wa sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi mu nekk itam nag jëmm joo xam ne ni ku nangoo sonn la koo xam ne itam li muy nelaw guddi bariwul li muy noppalu itam nag bariwul kuy xalaat itam nag lu sori la ndax gis-gis ba moom moo yaa confiance bii nag ay waajuram nag am ci moom nag ba dénk ko nag lii di ndoxum Tuubaa ak mbooleem nag ñi mu àndal nag ci ndoxum Tuubaa bi yàlla na leen yàlla fay te may leen nag xolu muñ ndax kat liggéeyal Seexul Xadiim yombul